mbokki Louga asalaamaaleykum képp ku doon jooy say rangoñ jeex na ak ñaw yu am classe ñaw yu élégant kan moo koy def ñu ni Mia Couture ñëw pour indi leen lu doy waar ci Tabaski 2020 Mia Couture mi ngi nekkee kër Serigne Louga téléphone bi di 77 739 68 65 wala 76 515 51 97 dama ni képp ku am sa alaaji bëgg mu sañse lu doy waar lu am maanaa wala nga war a indi soxna si mu ñëw lu am maanaa lu doy waar wala sa doom bu góor wala bu jigéen nga ñëw mu ñëwal la classe ñëwal la lu am solo nga sol ko di tàkk di briller dama ni ak Mia Couture yow yaay kii sañ-sañ. parc yu ma baaba kaw wakkoon ma jël ndéem bi ma def ko fii may kaw Modou tey moom tey journée macha allah carrément fër fii tuuti bët. booy bàkk bi su ko feccee toj dëkk bi bàkk bi mooy loolu boo yow keroog fee lañ dem mariage ba yow tamit bàkk bi ngi noonu dara baaxu ca dara xam nga rek xel mi muy déglu ma damaa tëdd ay guddi xaaju guddi di ko xalaat bàkk bi ñëwal yaay mandarin yow la ñu taamu si yoonu Pout yaay mandarin nga ni ma kaay jakku raw ras waaye di ngay daanele du foofu de ko yóbbee à côté lan booy lii boo feccee ni kon du baax de dara du baax demal ñëwal boo demee rakk raw ras da ko tànn ci côté bàyyil pirate bi suñu bos yëfi bopp la yow yëfi jàmbur la bàyyil pirate waay kon demal ma xool ñëwal yaay mandarin nga wul yow la ñu tam Mbado mbaɗɗon toon alhamdulillah mbaɗɗon tan mawɗum barikalla mawɗum kay barikalla alhamdulillah mbaɗɗon toon amee njiw xoolal bi toogaay yow ma ne ko ayee yaay ami si fengi ni anday sa ami yasa jomba ñaaw me ani jaral anday sa ko ngeri de ko ngeri e man kawna fori bende ko jasio on ngeew ko ni o tar ak yow waaye temps bi la tati gi jaw raj gi jàppax gi jaw raj gi jaw te dugg na gi jàppax gi jàppax daba rek gi jàppax kër lépp ko leen amul woon utile man su ma gëjee gis rek damay feebar ma o de moñ laak sama tool laak kii li may def su ko xamoon kii li may def ay soo xamoon li nga may def yéen yëpp taxaw yi naan da ngeen di fecc ak yu ma xamul yaa nax seen bopp li ngeen def nii métier la de waaye pour ngeen réussir da ngeen di fonk sama papa liggéeyu ndey dëgg la de waaye barke bàyyi leçon de morale yi ngay joxe téye ko sa bopp conseiller sa bopp ma conseillé ko sama bopp sa make-up bu faussé yaay mandarin yàq nga temps bi yëpp te ngaa nekk fii te bàyyi kii
ba ñuy wax make up taxoo de dama yaay mandarin yaay mandarin yaay mandarin kër gi avant ma fi ñëw laa nekkoon ak yéen ba tey ji yàlla def yàlla boole ma ak sama borom kër gi ma ñëw fii mais nag mënuma leen a nëbb li am rek laa leen di wax damaa jaaxle sama borom kër laa gisatul fenn weer a gi nii teguma ko bët waaw vie moom kañ la commencé loolu vie dégg nii de laa dëkkee moom loolu kaala de ah yow de li nga wax doy na waar nga ne ki nga doon wooyee Papa Chocolat vie ma xamoo toogaay bu jekk ba waxtaan wu neexoon njëganaay ba tànn bopp ba wokk be jaawee lu ngeen ma si mën a jàppalee de man fi mu toll nii ngeen wax ak moom sax man damaa jaaxle xamatuma lan laay def woote bi yàlla moo gën bu nit buur ñun li ñu dugal fii ci kër gi tey sax xamuñu ko programme bi dawutal fii parce que moom dafa tubaabee dafa fonkul tradition Sénégal te lu loxo def lu la loxo mën na koo dindi te yow moom sa problème mooy suñu problème ñun ñoo koy téye amee yow la ñu taamu si yoonu Pout yaay mandarin rakum ras dafa def nag nanguwuma de nanguwuma mu pays va mal déglu ma fan ngeen nekkoon yaay mandarin dellul ma xool yaay mandarin yaay mandarin yaay mandarin yow la ñu taamu ci yoonu Pout yaay mandarin ñu def rakum raw ras mu dox su ma sañoon sunu paa waaw ndeysaan pas vite fait pas vite fait pas vite fait ñëw la pas vite fait ñun ñoo ko tuddee pas vite fait pas lan pas joni joni ñoo am fii suñu góor gu baax bu tudd pas vite fait ñu naan ko pas joni joni lii nga wax nii ni ma ko déggee defe ngi ci ndax yow sa jëkkër ki daan toog fii sa wet nekk ak yow si jàmm bu xasee ba dem ba ngay toog weer doo ko gisati defe ngi ci seen diggante waaye yéen xam ngeen ne man affaire sëriñ dama koo xamul mosu waaw yow xamoo dara waaye ñun am nga ñu ñun ñi xam lépp man lépp tey lijjanti lépp am nga ñu la sa xol sedd da ngay daal di woo pas vite fait yow buñ génnee fi mu toll nii moom damaa disponible su ngeen ma woowee rek ma jug ànd ak yéen. am na lu gën a neex. suba la lan suba la maal. dañuy ànd yow tànk ba foofu. nga def lu baax ñu dem fa. jeex na man koy jeex na des na si yéen. waaw kon xam nga nu ñuy def. ñun dañuy daal di dem yow amatuñ toogaay. déedéet man moom du ma leen bàyyee noonu moom. yéen moom xam ngeen déedéet waaye yow dañ laa fekk ci jafe-jafe. baa ñu dem rek. lu ma yor bokk kii mosu ñoo nee na fukki nu ji. du ma lekk mukk di leen di bàyyi tamit yéenay samay nit. yaay mandir loxo bi fii xanaa ma jox leen lii rek ngeen paasee ko. waaw baax na. waaw ngeen paasee léegi bu ko defee. waaw yow déglu suñu appel rek. waaw kon baax na. léegi bedd. kii faaw ñu def ñaan. waaw bismillah. bismillahi rahmaani rahim. tàllal la def amin. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. alhamdulillah. xëccu di mi nam ndew. kaay jugal kaay. waaw ma ñaanal ko. ba nga ngay dem. waaw kay jërë ngeen jëf yéen a ngi dem. kontaan naa si yéen. gis nga doom yaay mais nag wàcc nañ ñu ngi ci 3e étage ma nga sa moom sa 6e moom da stress xaw ko sonal waaye naa la xamal ñaari baat de jël nañuy engagement de waaw bu rëy ndax dem nga ba ne ko pas joni joni kii pas joni joni moo ma jaaxal xamoo pas joni joni nu ñuy def loolu man maa koy lijjanti pas bu am fit bu am fit loolu nag laa soxla suñu xuloo waale kan la waaye suñu xuloo waale pas dëbbal yaay mandir taw la ñu taam ci yoonu Pout yaay mandir waaw allo salaamaaleykum bàyyi dëbbal waaye sa doom la wax ak yow mbedd mbaay wa déet defal ndànk bàyyi defal ndànk xam nga ginnaaw ay jàmm te yow amuñu kenn ku dul yow yaay suñu mag ci aar bi di suñu bàyyi ci aar bi dañ fay amoon nag benn dil bu am solo boo xam ne dafa ndànk dilu jàmm rek la. dafa am daal suñu benn xarit boo xamante ni suñu géer la tamit loolu bëri xaalis waaw am ak jafe-jafe jëkkër ja ñu dem fa tey di ko wayaane mu xamal ñu jafe-jafe moom jëkkëram léegi nag
dañoo bëggoon dañ na ko dana la wutal sëriñ bu baax bu mën a ñaan boo xamante daa la booleeg sa jëkkër loo bëgg daa la ko defal te suñu xel jàppul kenn ko dul yow. xool nabal lekk Taba ngoog Taba xew mu ngeen dem na ngeen ko toj papa Thiam yow tamit cëm nii la maanaam di leen laaj papa loolu neex yàlla boo dem na commencé ni duggee ni ko guru gudd daal di siif daal di dagg wat waaw xam nañ ne doo sëriñ sax loolu moom jur nga koy wax yow doo sëriñ waaye nag ñun ñoo la bëgg a def sëriñ moom daa ragal loolu pour nga encaisser ragal loolu fi yi mu ne dama nga ko lekk maa la wax loolu waaw fan di njëkk di nii la tudd tudd jëkk ji tudd mën na turi njëkk da ba ko xam émotion loolu garaawul loolu garaawul ko ko laaj buur xamoon na tur waaye da ko waaye dinaa ko woo mu wax ma tur wa su ma waxee tur yi rek ma envoyé la ko message ak lan war a def lépp nga lijjanti ak mu kii kañ ngay disponible wala sax bàyyi alxamis bu mu julee tàkku saa ba pare danañ ñëw yow daal nan la fekk comme sëriñ rek yow déggatoo olof cum benn bul coupé waaw dama nee ko nag na wut ay bagages am de kii pare na ay jàjjam ak ay mu day wax loolu wala ba xamul ne pare nga waaw baax na jërëjëf waaw billaay nijaay yaa ñàkk jom nijaay yaa ñàkk jom yaa ñàkk fay dëgg yow sa dara matul tabaski baa ngi di ñëw du xar du xooti du dara nga nekk fii ñàkk fula ñàkk fayda matati naka nit naan da ngay fecc ak xale yi am na xar maa koy jënd ban xar la yaa ma ko jox maa la koy jox yow bu ma la yaakaaree di kinaara lay tabaski wala koppi yow wuyu ma xale yi ñoo nekk ci dégaame nga war leen a teg nag gën leen a orienté ci gàmba xam nga booy teg xale ci temps foog nga fuus leen ci temps foofu daan na nooy nag kii du nit moo ko gub dërëm de gën na moo lay maas xamal yaa de man sama poy wuy ma kër ba man mi jant yére dem dafa kaw kaay am gaa lu ci nekk yow ko fekk nga def si ëtt bi di fecc lan la war a waxee nijaay waaw lu ci nekk waa si biir bàyyil xale yi waaw xam nga dugg si biir yow mi di tabaski moom yàlla ko yor da nga ko waay jàllale yaa yàq lu neex yaay oh yàq nga waay mama ba maal tey kañ dem su ne woon fiñ kañ dem